salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax journaliste bii di Aïssatou Diop Fall temps yi Macky Sall fii la nekkoon ñëpp xam ko ci ciblé benn parti politique boo xam ne mooy parti bu ëpp doole ci Sénégal muy parti Pastef seen leader nekk l'homme politique le plus influent du Sénégal mën nañ see sax yokk d'Afrique mu leen doon attaqué suba ngoon guddeeg bëccëg ñu bari ci Sénégal yi di wax ne comme Macky Sall ak ñi mu àndal ñoom dañoo am ay journalistes alimentaires corrompus yoo xam ne dañ leen di jël ñu leen di tàgg ba pare di saaga seen ay adversaires politiques rawatina ki nga xam ne moom mooy le président du parti Pastef Ousmane Sonko actuel premier ministre du Sénégal. léegi liy firndeel ne li Sénégal yi doon wax dëgg la mooy vidéo yam bii. man ne maa ngi jooy Moustapha Ba léeg-léeg nga jékki-jékki te toog sama grand bu defee benn affaire nga jékki-jékki man xam nga nag man yëfu nandite laay def man xam nga man lu civilisé laay def. man damay jékki-jékki ni toog jékki-jékki gis grand Moustapha Ba. xam nga dafa bëgg ay chiffres. ñu wane ko fenn mu génn ay chiffres yu ngande wax ay chiffres wii kii ni ngi naan si chiffres yooyu man xam nga ay affaire chiffres xaw ma ci dara. waxe ba pare ma ne xale yi si saa si laay woo benn xale fi ne ko captureel ma loolu Moustapha Ba def. captureel ma ko nga yónnee ma ko. mu capturé yónnee ma ko dugal ma ko fii ma jël ko transféré ko ndànk Moustapha Ba dugal mooy kii boobu ni ñu ko waxatee si kii émoticône xaw ma. waaw emoji xaw ma affaire yooyu. noonu nga xam ne bi tàcc nii. ma ne ko yaa mën yaa ëpp doole. yónnee ko xoolal mu xàqtaay yuuxu woo ma si saa samay woo. dama mais nag loo bëgg a wax fii ma ne ko mais dama bëgg a wax ne yaa mën yaa ëpp doole. mais da nga aay bii ministre des finances fu ñu koy jëlee tey. mim réew xoolal mu ne ma non gis nga li ma xool daal tëjaat ma la ma wax fee waxaat ma ko. ma naan non dëgg la c'est vrai effectivement dëgg la ba pare rek ma bërëxal na. kon lii mooy wane ne Aïssatou Diop Fall attaque yi mu doon attaqué waa Pastef ak seen leader le président Ousmane Sonko c'était pas naturel ndax Olof Njaay nee na mag buy naan ndox mu tàng suukar si moo tax maanaam loolu defu ko woon rek parce que xalaatam la parce que gis-gisam la ci penc mi waaye daf ko doon def parce que daf ci am ay intérêt kon li Sénégalais yi doon wax dëgg la mooy ne Macky Sall bi mu ñëwee dafa am benn groupuscule de personnes boo xam ne ñoom la àndal di séddoo réew mi groupuscule de personnes boobu noonu am na ay journalistes am ay communicateurs traditionnels am ay sëriñ am ay mbër am ay magistrats police gendarmerie ak administration bi yëpp Aïssatou Diop Fall waxam bi muy wax day wane ne ñoom dañoo jël Sénégal teg ko def ko comme nag di ko tong-tong di ko séddoo parce que nee na bu soxlaa xaalis dafay ministre bi nga xamante ni moom moo yore xaalis su réew mi muy ministre de l'économie et des finances di Moustapha Ba ci jamono jooju su ko defee mu boole ko ak daaj bi jox ko xaalis boobu ci yan base la ko doon joxee joxu ko parce que dafa yore entreprise ñu lancé benn appel d'offre mu gagné ko waaye xaalis bi dafa ñëw jox ko noonu rek amul dara lu koy justifier parce que dafa leen di saagaal Ousmane Sonko di leen tàgg ñoom di leen defal propagande ñu yëkkati xaalis bi nga xam ne c'est l'argent du contribuable sénégalais di ko jox mooy xaalis bi nga xam ne moom la ñu waroon a tabaxee ay école ba abri provisoire dootul amati di xaalis bi nga xam ne moom la ñu waroon a équiper hôpitaux yi mu am un bon plateau médical ba nga xam ne dinañ mën a am ay machines yu dialyse yu doy mën a am ay scanner yu doy mën a am ay radiothérapie yu doy waaye tamit mën a former ay médecins ci yeneen spécialité ba ñu mën a doy ci réew mi man ci tabax ay tali ba nga xamante ni ay latrik dootul amati man ci tabax ay postes de santé ci yenn villages yi nga xam ne c'est les villages les plus reculés defal leen courant waaye tamit ñu mën a am eau potable xaalis boobu nag benn groupe de personnes ñoom ñoo doon toog di ko séddoo parce que ñoom dañoo nekk au pouvoir te pouvoir bu ñu nekk sénégalais ñoom ñu leen fa yóbbu li tax ñu yóbbu leen fa mooy pour ñu mën a dund goo xam ne dund gu mucc ayib lay doon li sénégalais yi waroon a dundee ñoom ñu koy séddoo ñoom it neen seen biir di faciliter wante la tâche mu nekk loo xamante nii nag lu ñaaw la
te lu doy waar la te pourtant moom Aïssatou Diop Fall moom fii lay toog di attaquer ay naataango journaliste am di leen wax ne ñooñu dañoo ànd ak Pastef dañoo ànd ak le président Ousmane Sonko di ko defal propagande rawatina ak directeur général bu RTS di Pape Alé Niang. Pape Alé nga xam ne quand il était dans l'opposition mais li mu doon def amul Sénégal journaliste bu taxaw yi waxuma nag booy ñu ndaw ñi mais amul journaliste bu Sénégal bu sañ a taxaw waxanteeg sa aqulaay taala nga ne yow li Pape Alé def journalisme la. waaw Pape Alé jàngul lu ñu jàngul ñun li ñu jàng moom jàng ko. ah déedéet li mu jàng ñun li ñu jàng Pape Alé jàng ko. il n'est pas plus journaliste que nous. Ce qu'il fait, ce qu'il a fait, et ce que j'ai toujours dénoncé, c'était tout sauf du journalisme. Et il l'a assumé. Mais Pape Alé, sous couvert du manteau de journaliste, ak ay talibem, ces ouailles hypocrites n'a fait que mu ñëw taxaw tout ce que Pape Alé fenn lay dóor pouvoir. tagg Pastef. Il faisait quoi? De la délation. Ana investigation. day toog jox ko ay dossier pour yàq mu ñëw taxaw wax. jàpp nañ fi Pape Alé Niang tëj ko kaso toroxal ko te dañ kaa tooñ ndax li muy def c'est son devoir moom la doon defal Macky Sall ba Macky Sall falu waaye journalistes yi mel ni Aïssatou Diop Fall di ay journalistes alimentaires nekk ay journalistes corrompus nekk ay nervi médiatique yu Macky Sall ñoom dañ doon dal ci kaw Pape Alé Niang ak yeneen journalistes yu nekk Walfadjri rek yeneen journalistes yoo xamante ni dañ doon wax dëgg te yàlla tax te bi ñu tooñee Pape Alé Niang ñoom dañ ko doon gën a enfoncé di ko gën a taxal di wane ne Pape Alé Niang c'est un journaliste politicien il n'est plus un journaliste mais léegi lu muy def mooy politique parce que dafay propagandal Ousmane Sonko ak parti Pastef te pourtant moom bi mu fi toogee wax njaaxu moom yooyu noonu di wane ne dafay dem ci Moustapha Ba mu koy jox xaalis waa correct dañ ko yónnee benn mise en demeure di ñaawlu waxam jooju di wane ne journaliste dafa war a am éthique ak déontologie bi waa correct dafay loolu bi mu génnee moom Aïssatou Diop Fall déglu leen ko lu mu wax. convention laa doon wax ak sama ay contrat ministre des finances moo coiffé le tout fii actuellement nii ñun ñii nga xam ne nekkuñu si ay man yoruma rek média lii manqué doog a lancé lu ndaw la waaye sama yeneen activités yi ku ne xam ne ni actuellement nii trésor dafa bloqué tous les chèques tous les paiements kenn fayitul dara. Tu as des chèques dans le cadre des conventions nga xam ne presse yëpp am nañ ko man ma am ko ministre bi moo naan jox leen Doudou Coulibaly temps moo koy wax d'âge am mais ministre pare na ci d'âge bi nag mooy définir selon seen contrat naka la ñuy joxee traite yi léegi traite yi des fois dafay yéex parce que je suis pas la seule ñu ngi koy jox bari na léegi nag boo wooyee d'âge bi benn ñaari yoon na ko waaye sama chèque sama nangam mën la noo lii nii wala xaaral kii budget nangam mais ñoom mën na ils peuvent se permettre de nous dire xaar leen nangam mais man est-ce que mën naa xaar ak sama charge yi ma salaire yi ma war a fay nangam ak nangam mais danga naan xaar ma jéem a yëg beneen palier. xam ngeen ne li mu wax fii nii ça n'a rien à voir ak koo xam ne dafa yore entreprise gars yi def appel d'offre mu gagné marché ba ñëw di laaj xaalisam bi nga xam ne moom la ko ministère bi yoreel loolu du dëgg wax dëgg yàlla ni mu ko waxee ak prétexte bu mu indi ça n'a rien à voir dafa xam ne elle a commis une grosse erreur elle a fait une grosse bêtise léegi nag muy justifié wu. Le correct n'a jamais rappelé alors Pape Alé Niang benn ñaareel bi mais tous ces soi-disant chroniqueurs yi SME médias yi toog ci plateau à longueur d'antenne di wax yu bon di xas ay gor ku laal Sonko ñu taxaw dal sa kaw ay comédien ay hurluberlu ñu tekkiwul dara toog tey micro di saaga ay gor correct fan la nekkoon ba ñuy torturer di maltraiter presse bi man dama ne sunu métier bii la presse ñun nous de la presse tey sa nii laa ko waxee nous de la presse nous sommes nos propres fossoyeurs mais pourquoi waxuñu ko pourquoi looloo leen metti nag ndaxte yenn officines yi mais ñoom ñi nekk ci correct ak yeneen officines yoo xam ne xaw ma ay lan seen affaire yooyu xaw ma correct ak ay seen machin yooyu man gëmuma leen man da ngay gis ñoo xamante ni nee nañ foofu la ñu bokk nga gisee ñu bind contribution
jàppale Ousmane Sonko wala Pastef signé waaw man ñooñu man dañ maa war a jugé. falu Pape Alé Niang bii nii wax na ci lu nekk yàq na ko ci lu mel ni xeme te pourtant Pape Alé Niang ku am mérite la Pape Alé Niang c'est un vrai patriote Pape Alé Niang li mu defal Macky Sall li mu jàppale Macky Sall pour Macky Sall accéder au pouvoir liggéey bu mu ci def coono yu mu ci daj ak sacrifice yu mu ci dund mais Aïssatou Diop Fall dafa ko te pourtant moom mu ngi doon jëriñu ci nguuru Macky Sall te Pape Alé jëriñuwu ci Pape Alé bi mu xamee ne nguuru Macky Sall li taxoon ñu fal leen nekkuñ ci moom dafa dem féeteeg askan wi dugg ci kaso def ci grève de la faim lu nekk mu daj ko ci te tey Aïssatou Diop Fall mu ngi koy jiiñ ne Pastef la bokk te pourtant moom li mu am ci Macky Sall moom Aïssatou Diop Fall ak nguuru Macky Sall su ko Pape Alé Niang soxla woon mën na am lu ko ëpp mais Pape Alé Niang dafa nekk koo xamante ni dafa am ngor bi mu demee nag ba xam ne Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye seen nguur gii nii war na mën a toog servir leen mais dafay continuer di xeexal Sénégalais yi waaye tamit di servir la réewam parce que am na yaakaar ci Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye moo tax mu war a dem jël poste bi nga xamante ni poste bu bëri jafe-jafe la poste la boo xamante ni Sénégalais yu bëri mere woon nañ directeur ba mere ci wàlle nguur gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di nguuru Macky Sall ndax parparloo gi nga xamante ni ñu ngi ko doon yore télé boobu noonu di télévision nationale di RTS Pape Alé nag nekk koo xam ne nitu dëgg la am parcours bu baax war a mën a dem nag jël benn poste ngir servir réewam parce que kenn mënul dëkk ci critique waaye nag à un moment donné mën nga dem nag nga servir sa réew waaye du la teree nag continuer nekk nit ku dëggu nit koo xamante ni da ngay màndu tëddee njaaxaanaay ba pare continuer féeteeg askan wi ndax RTS lu tax sénégalais yu bëri mere woon directeur ba mere woon nguuru Macky Sall ci ni mu doon doxee mooy dañoo jël RTS apériser ko daf ko télévision APR ak Benno Bokk Yaakaar képp ku bokkul APR wala Benno Bokk Yaakaar wala waxoo lu neex Macky Sall kenn du la fa génnee te pourtant RTS télévision nationale la sénégalais yi ñoo ko moom suñu ay impôt ñoo leen di fay. Aïssatou Diop Fall ci ay biir waxam dafa wax ne maanaam presse bi solidarité amu ci kenn ku nekk da ngay bëgg sa morom nekk ci ay jafe-jafe nga yéene ko te pourtant yow sa ay morom journaliste bi fi Macky Sall nekkee te ànduñu woon ak Macky Sall te loolu moo tax Macky Sall doon leen toroxal ku ci mel ni Pape Alé Niang ak ñoom sëñ Saliou Gueye ak ñeneen bi ñu leen fi jàppee yow da nga taxaw di leen enfoncé di wane ne ñoom nekkatuñu ay journaliste ay partisans lañ te yow li ñu leen di reproché ci loolu rek nga nekk Aïssatou Diop Fall léegi nag gis nañ ko télé bi fu mu nekk nii mooy télé boo xam ne ñëpp ñu contre Ousmane Sonko fa la ñuy dem mu leen di ubbil micro ñuy chantage di attaquer Ousmane Sonko moom nag moom mooy cible bi Ousmane Sonko di def provocation pour bëgg ku leen jàpp su ko defee ñu am lu ñu wax ne gis nga Ousmane Sonko fii la nekkoon di attaquer Macky Sall di jàpp ay nitam ñu naan Macky Sall dictateur la te moom il fait pire waaye li ngeen bëgg yow ak Adama Fall ak Aliou Sow ak ñi dajee ci plateau ba yëpp nga xam ne dañoo contre Ousmane Sonko di ko attaquer di ko wax lu ne du ngeen ko am kenn du leen ko may wax leen lu leen neex saaga leen xaste leen kenn du leen fi def dara maa ngi dégg nag Aïssatou Diop Fall nee na dafa am benn xale bu góor bu nekk TFM bu sàcc xaalisam porté na ko plainte bi kenn diligenté wu ko léegi nag ma ngay yuuxu naan Ousmane Sonko moo teg loxoom ci justice bi lii def maa def ree Ousmane Sonko na génn ci justice bu mu xocc moo ko condamné ci Macky Sall amul droit nag di protéger ay sàcc ak ay troubadour su pédes que man noonoom laa Pastefien yi nekk fii nekk ci internet bi di saaga nit ñi ndey ñii naan ay lanceur d'alerte lañu dem ci kër jàmbur yi di leen vidéo di leen filmer naan ay sàcc ngeen kii nag këleen nag ñoom ñoo fi ne. C'est le premier ministre du Sénégal, Bassirou Diomaye Faye est le président de la République de tous les Sénégalais. Tous les Sénégalais sont égaux devant la loi. Ils n'ont pas le droit, eux, de bàyyi seetaan seen chihuahua yi ak seen microbe yi di tuumal ay gor ci internet bi. dama wax ne tey man plainte ñaari plainte yi ma initié justice na ko lijjanti bu ko lijjantiwul man mun naa ko lijjanti sama bopp parce que nag du ma nangu di xëy
di liggéey ay espèces sous prétexte que dafa ñu defa ne ils sont protégés man protection yàlla laay xaaroo benn protection nit. kon daal jàppale ne ndaw si li muy def nii yëpp c'est de la provocation bëgg ku ko jàpp ñu naan Aïssatou Diop Fall ma ngay dem digg ak ma ngay jaabante tribunal ñu naan voilà léegi nguur gu bees gi dañuy fay wante jox ko benn importance boo xam ne moom sax amu ko en tout cas li ñu koy xamal mooy moom rôle bi muy def nii c'est pas le rôle d'un journaliste rôle am mooy di informer ba pare di équilibrer di liggéey ci impartialité am éthique ak déontologie mais journaliste warul taxaw rôle opposant di opposé wu cible nit di ko attaquer personnellement di toog di wax lu la neex loolu du rôle journaliste te moom journaliste bu mag la du journaliste bu ndaw am na 24 ans d'expérience parce que depuis 2000 ba léegi mu ngi nekk journaliste te école bi mu génnee mooy école bu gën ci école journalisme mooy CESTI nekk université te lu la fay dugal mooy concours waaye dañu gis ne moom professionnalisme bi nga xam ne moo war a nekk ci journaliste bu génnee CESTI moom nekkul ci moom am na journaliste yoo xamante ni sax ils ont été formés sur le tas am journaliste yoo xam ne ñu ngi génnee ci yeneen écoles yi comme ISIC ak ISEC mais ñoom ñoo gën a professionnel sax Aïssatou Diop Fall kon Aïssatou Diop Fall na jéem a soppi doxinam am beneen taxawaay bu mu am ci société bi te xam ne li daan am temps yi Macky Sall di chantage di saaga nit ñi di xasse ñu oola di la neexal di la jox xaalisu sénégalais yi nga foog ne yaa ci nekk loolu moom ça ne passera pas avec ce régime là. te malheureusement Doudou ñii ñëw nii bokk ñun ñu tàmm nga xam ne léeg-léeg sama nga toog fii jël sa téléphone dof mel ni kuy woo kenn fekk da nga ko xaw a bippe waale tuuti coupé kooku woo la nga deedeelu ne ko man de maa ngi nii une pauvre femme sans défense j'ai un petit chèque là-bas ñëwagul